li ci tegu mooy suratul mulki. suratul mulki nag saar la wu bëri ngëneel. yonent bi ak yërmandeem juróoy ja dafa daan wax ne man da ngéeju woon naa suratul mulki daal nekk ci xolab bépp jullit su ma sañoon ku ne jullit laa lu sa aliwa gàtt gàtt nga fexe ba mokkal suratul mulki ndax xam yiwu rëy wi suratul mulki ëmb. suratul mulki li iwu rëy waa tax tur ya bëri danañ koy tuddee suratu tabaraka di ko tuddee suratul mulki di ko tuddee suratul waaqiyati di ko tuddee suratul munjiyati ndax munjiyati mooy dafay musal képp ku koy jàng ci mbugalam bàmmeel. waaqiya mooy dana protéger boo koy jàng sa digganteeg musibay àdduna ak sa digganteeg musibay àllaaxira lu baax la. yonentu mas naa yónni benn ñàngal ñi dem di xare ji ñi toog benn place ñu campé fa niñ toogee ndeke armeelu nit la ñi toog ci biir fi ñu toogee ci kaw dégg ci biir armeel bi kuy jàng suratul mulki ñi dem ca yonentu ba sallallahu alayhi wa sallam wax ko mu ne xanaa xamul leen ne suratul mulki day musal nit ci mbugalam bàmmeel moo tax ngeen dégg ko di ko jàng ci biir bàmmeel bi. loola boo demee ci ulamaa yi def nañ ko iqtibaas ñu ne waaw ki nekk ci biir bàmmeel comme moo aajowoo di jàng alquran kon yow mi nekk ci tiim bàmmeel bi jàngal ko alquran loo cay weddi jar na bàyyi xel bi. Ibnu Omar digle woon na ne nañ ko jàngal bu génne àdduna suratu baqara di juróomi sib di saar woo xam ne moo gën a gudd ci alquran kon bu nit génnee àdduna ñu naan defal nañ ko fukki xul wa nangam ca biir armée la jël sa weddi ña koy wax am na fuñ ko teg dañ ciy bàyyi xel bu baax nit du wax lu mu dul teg fenn yow mi koy wedd tamit boo ko amee fi nga ko teg tamit ka koy wax am na fu mu ko teg ngeen bàyyi ci xel moo gën nag di indi ay nooneel yoo xam ne fa mu jëm kenn xamul fa mu jëm kon di dellu ci li nit ñi bind di ca gëstu moo gën te bañ a indi lépp loo xam ne dafay waral fitna.